ñuy waa Sénégal ñuy ñëpp waaw di wax ne ñun nous sommes des étudiants waaw je suis un grand étudiant ndax corona bi feebar bi moom moo tax ñun ñu ñëw ci àll bi nii amul ñu liggéey ñooñu ñu te ñun ay étudiants nous sommes des étudiants tout le monde toutes les personnes kenn sama gars yi toutes les personnes il est étudiante il est étudiant dama skis ndax ñun Macky Sall ñun étudiants dañoo war a jàppale ñun tamit dëgg la ñun dañ doon jàng léegi jàngatuñ dañu ñëw toog dañoo war a ñun tamit suñu bourse yi muy génn ñu ñuy compal mais ñun gisuñu xaalis gisuñu dara amul lu lekk amul lu naan jàng lan daan def jàngatuñ léegi ñu ñëw toog te ñun ay étudiants la moi je suis sénégalais tellement sénégalais je suis que ne je te jure que man sénégalais laa du ma gis man sama mënee moo tax may kaas sama droit kon Macky Sall ñi dañoo war a jàppale waaw man Baye Jolof ñun waa Jolof boo xoolee ay étudiants la naan ma xam ak bay te ak waa gis nga ñu ngi ay étudiants